أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar rawat na ñi nga xamante ne ñoo abonné ci seen bi ñuy wax seen secret xalima ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di gis topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp vidéo yi ñuy andi ak yéen ba tax na saa su ne ñuy xool lépp loo xam ne rek buñ ko andee di ngeen ko mën a jëriñoo te dina leen mën a jëriñ lool ñu andil leen ko ñi ngi wax ñi nga xam ne tamit ñi ngi topp seen bi te abonné wuñu ñu abonné ngir dooleel nu ak tamit ngir buñ dugalee ay vidéo ñu daat koy mën a jot fa sansa kon képp koo xam ne abonné bu ñu ngi lay ñaan nga abonné wu te bés cloche notification yi ba nga xam ne buñ dugalee vidéo rek nga daal koy mën a am man koo seetaan la cay njëriñ nga mën koo jëriñoo ndax lépp lu leen di andil rek dañoo fas yéene xool ko ba xam ne lu wér la rek ñu dugal ko lépp lu leen dugalal tamit incha allah ñun ñu ngi koy jëfandikoo mënuñu ne yëpp luñ fi dugal nag ñu ngi koy jëfandikoo waaye li ci ëpp ñu ngi ciy teg suñ bët di ko jëfandikoo kon balaa ñuy egg ci loolu rek dañuy wax ne képp koo xam ne yaa ngi topp vidéo bi te bëgg a xam dara ci say mbir moo xam lu jëm ci wàllum listixaar wala seet wala sax nga aajowoo ku la ñaanal ci lu jëm ci mbirum wërsëg wala bayre wala sax maanaam nga am place bu yees te bëgg ku la fa defal ay mbir aar ko wala maanaam koo xam ne dañ koo jàpp ci ab liggéey wala kuy jàng te xelam naqari wala koo xam ne daa bëgg a jubale ñaari nit ñu dëngoo maanaam soxna ak borom këram bari na daal lépp loo xamante ne nit dina ko soxla ci yu jëm ci mbiri boppam yoo xam ne am na fi incha allah bu fa ñëwee lan ca xam suñ kent lay kàttan ñu defal ko ci jàppandal kon tey ñu andi leen juróomi baat yoo xam ne yu gàtt la nekk ci suuratu yaasin nekk baat yu gàtt lool ci tudd ko waaye nekk baat yu bari njëriñ lool nekk baat yoo xam ne yu am dayo la ci li ko tax a jóg nii ci li nga xam ne moom lañ xam ndax alxuraan kenn ku nekk da ngay wax la nga gis la nga ca xam waaye loo ca xam rek mooy la gën a néew ndax la nga ca xam ba ne ci lay dox attaque kenn xam na ci lu ko gën a piir fuuf te gën koo gaaw kon liñ ci xam rek lañ ci andi kon képp koo xam ne bind nag def kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman inni isal lafi dalalin mubin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim léegi inni isal lafi dalalin mubin ji moom ngay bind fukki yoon ak benn muy 11 danga koy ubbee kun bismillahi rahmaani rahim julli si yonente bi tëjëwaat ko def allahu kun fa yakun amin képp koo xam ne def na ko noonu te am béréb boo xam ne da koo sanc bëgg fa ay nit di ko fa jublu suñ borom dina ko fa defal mbooloo moo xam kuy jaale te bëgg bayra njaay suñ borom dina ko defal mbooloo moo xam mu nekk ku yor place tey liggéey lu mel ni suñ mbokk ouvrier yi suñ borom dina ko fa defal mbooloo moo xam day ñëw wala soudeur wala mécanicien lu mu si mën doon rek képp koo xam ne tamit jëfandikoo nga ko te sellal ko incha allah nga daal di gis njëriñ li rek asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu ñu waxan sàng ne képp koo xam ne bëgg nañu cee jot numéro bi ñuy def ku ñu si woo di ñu si jot muy 77 224 02 21 wasalaamaaleykum wa rahmatullah